assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi lii mooy faratay julli fukk ak juróom la. bi ci njëkk mooy yéene. booy kàbbar bu njëkk ba fa ngay yéenee, maanaam bala ngaa wax allahu akbar bu njëkk bi foofa ngay yéene. ñaareel ba mooy allahu akbar bu njëkk bi. ñetteel ba mooy taxaw gi ngay taxaw pour wax allahu akbar bu njëkk bi. ñeenteel ba mooy jàng fatiha. juróomeel ba mooy taxaw gi ngay taxaw pour jàng fatiha. juróom menneel ba mooy rukon. juróom ñaareel ba mooy sigg ci rukon. juróom ñetteel ba mooy sujjóot. juróom ñeenteel ba mooy sigg ci sujjóot. fukkeel ba mooy yéenee roy ci imaam, maanaam bu dee imaam daf lay jiite wala bu fekkee daa am ku lay jiite nga yéenee roy ci moom, loolu farata la, mooy fukkeel ba. fukk ak benneel ba mooy toftale julli gi ni mu baaxoo toftaloo. fukk ak ñaareel ba mooy def tekk ci bërëb bu ne. fukk ak ñeenteel ba mooy boo siggee ci rukon wala sujjóot sa cëri demaat ba mel ni meloon laataa ngay sëgg. fukk ak ñeenteel ba mooy sëlmal. fukk ak juróomeel ba mooy toogaayu sëlmal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.